sama gars naam bëggee ñëpp la même question elle revient toujours quoi tu vois da nga koy dégg ba sonn quoi boo ànd ak Sonko sax da nga koy dégg muy lan Sonko du mës a falu Sénégalais yi ñoo neex Abdoulaye Wade il a fait 26 ans la def soo ko falu 26 ans booy bi deful sax 4 ans deful sax 5 ans rek yëngal fépp tu vois yëngal fépp yëngal assemblée yëngal présidentielle non lii tamit fekk li ñu naan cin bu na neex su baaxee xeeñ ah lii mi ngi baax nag mi ngi xeeñ nag ah lu tax ngeen ne booy bi du mës a falu ah boo dee ignorant yi naan la non booy bi y a des personnes dañ naan du mës a falu ah Sonko du fi mës a nekk président du teguñu ko fen de ba sa booy bi du mës a nekk président la ñuy wax te kon ñu indil la argument duñ la mës a indil argument nag du dara lu ñu teg si table ci ah man dama koo gëm ñu naan la ay non Sonko na jàngat politique ba ci kanam jàng politique bi dafa may lan def ni ñoom Idriss Seck wala nga def ñi da barke Rasulullah wala sama dee naqara ma rek jàng politique bi mooy maanaam tey ji bi nga joxee dara na defal chantier yi jox la ay milliards nga dëpp ko loolu da mooy jàng politique bi mooy maanaam tey ji boo sàcc xaalis Sénégal ñu la fa jëlee nga Abdoulaye moo ñu ko may Sénégal loolu amul concevoir quoi Chéri Mbow ay nogi nam naa la c'est léegi loolu amul concevoir quoi tu vois jàng ñoom mooy li ma waxoon sama vidéo la passé rek loolu mooy li ma waxoon sama vidéo bu la passé rek ñoom boo sàccee seen i xaalis di def coup salté maanaam tey nga saaga Macky Sall suba nga ànd ak Macky Sall ñu ne c'est un tacticien c'est un très bon politicien loolu de mooy homme d'état si ñoom boo xee ñaan lan kii homme d'état la dañaa Idriss Seck homme d'état la te Idriss Seck li mu fi def mi ngi na wenga Idriss Seck mooy nekk homme d'état kon xanaa kii Sonko homme de continent lay doon ah non sama man gars yi dama bëgg ngeen indi ma argument man ba dañaan booy Sonko yi les chiens de Sonko d'accord mais chien boo laalul maître am du wax mais li ma koy dégg dafa bëri tu vois ay Sonko du mos a falu yaa ma la naas ay Sonko du mos a falu il est trop jeune il est trop jeune à 40 ans la yonent bi nekk yonent ah xeexal l'islam bi ah à 40 ans c'est la yonent bi jët prophétie bi te Sonko il a plus de 40 ans donc li ñu naan la valeur n'atteint point le nombre des années ah bàyyi leen loolu waaye ay du mos a falu booy la na jàng ba ci kanam isaan fi yooyu c'est des idées arrêtées nit xam-xam lañ koy tànnee buñ koy jiital ak jiko te yooyu yëpp saa waa ji am na ko yéen ñuy wax loolu Saër Sarr non doo ko dagg seen gars yi ne fi naan Sonko du mës a falu wala ñi découragé naan système bi du fi mës a jógee ñooñu bu ñu fekkoon jamono yonent bi du ñu ànd ak yonent bi parce que yonent bi dafa fekk non dama koy dagg boo bi noonu buut bi la nag li mooy xoolal vidéo bi nag yaa ngi dégg yonent bi dafa fekk ay faits yoo xamante ni ça a duré pendant des années mu ñëw ah 40 ans mu ñëw imposé ne di ngeen bàyyi seen 15 yàlla yi di ngeen bàyyi seen cakaay yeeg seen caaxaan yi ngeen nekke mais yonent bi soo amoon ñu mel ni yéen nii mentalité yi yéen waa gars yi sénégalais yi yonent bi du yàggale mission parce que dafa ñëw fekk fi loo xam dafa yàgg mooy da koy dindi comme si Sonko nu mu fekkee système bi fii nii ne da koy dindi donc loolu yooyu foog ngeen comprendre loolu bàyyi ay loolu kii du ma sa falu loolu c'est abandonner le combat et faciliter la tâche à Macky Sall boo leen toogee ni du ma sa soppeeku toog naan yàlla bala yonent bi bu toogoon naan yàlla yonent bi bu ma jekkoon sax si ni yàlla mais dafa wàcce dem xare Badar di xeex seule la lutte libère phrase boobu dama neex seule la lutte libère mais tey ji mënu ma concevoir ngeen di teg ay arguments yu bidon ay Sonko lu mu fi def balaa ngay def dara kay xanaa jour bi ñu naan mën na wala mënul da ngeen dugal si terrain bi mais saa boo leen ko convoqué équipe nationale wàññi ko ci ñu convoqué wala ngeen teg ko ci banc bi kooku ne xamee qualité mais dugal leen ko ci terrain bi ngeen xool lépp ngeen xool Abdoulaye Wade dafa am fal lu mu fi def lu këram gi ne point lu mu fi def fi dara de Macky Sall dafa am fal lu mu fi def def fi dara ñoom ñëpp dañ leen jox njël jox leen dépense jox leen lépp ñu togg nag te man xam naa ne su ma joxee loolu noonu su ma toggee maay gën a neexle jox leen ma ñoom li ngi leen jox parce que xamuñu dara ñoom seen togg yi ay kii lañ ciy def ay mami ay adja ay yooyu noonu man damay ñëw xool ak ay cadeau naturel indi ak ay ñambi naturel togg lu saf te du bëri ay effets spéciaux donc laa bëggoon mais parce que loolu mu koy dégg dafa bëri toi seen waa ji du mës a falu da ngeen di sonn li fi nekk mënu fi jógee fene yow boo gëmee li fi nekk mënu fi jógee nga toog sa kër ñun dañu gëm ne li fi nekk mën na fi jógee moo tax ñuy xeex cin bu na la neex bu baxee xeeñ suñu bos bi ngi baax parce que ñëw dugg assemblée jógee fa ñëw présidentiel yëngal ko on est sur la bonne route kon ñu ne am confiance su fekkoon dañoo ñëw kay sénégalais yi gedd ñu kay ne yàq bu naqari laa ñu mën a décourager mais ci line bi ñu ne nii amul lenn lu ñuy décourager du dara lu ñuy décourager waaw du dara lu ñuy décourager parce que ñu ngi ci parce que gars yi loolu la woon quoi bu leen déglu gars yi noonu ay kii lay trop dafa na jàng politique parce que kanam la mooy jàng politique parce que kanam sàcc détour la fen sénégalais loolu mooy jàng politique loolu mooy am d'état waaye Sonko bu naree mel noonu yàlla mu yegg ci élection 2024 yaay na yaay bi am donc sénégalais yeewu leen waaye yeewu leen France Macron lañ teg tegoñ fay Alain Juppé xaw ma affaire màgget yooyu noonu Macron lañ fa teg waaye nag fii nii Sénégal ñu teg fii ñu ngi gis Sonko bàyyi leen waaye sama gars yi maa ngi bëggee ñëpp doo leen cloche bi sama kanam gu ñaaw bi génn temps gi dinaa wax ci politique rabee ma sonal mais naa ñëwaat duma comeback bi ñu loolu waaw mooy loolu Sonko bu mooy bu baax bi waaw Sonko le messie mooy loolu mooy kii éveillé suñu sens du patriotisme
parce que Sénégal mooy li may wax toujours rek yàgg na am ay bañkat mais ku leen jox ku leen formé ku yee seen loolu noonu la ñu amul loolu je l'aime bien li Issa Diène waxoon moo yee suñu sens du patriotisme quoi parce que bañkat yëpp ñi yàgg am lu leen metti di bañ ñoo ñëpp rek leen ci cause donc c'est une cause très noble yàlla nga yàlla kii quoi tu vois te tamit gars yi ngeen bàyyi ay bu Sonko faloo nii bu Sonko ñun ànduñu ak Sonko pour bu Sonko faloo compal ñun ñi ànd ak Sonko kenn xiifu ci ñii dañuy liggéey ñii dañuy jaay seen i café ñii ku nekk am na su loo jàpp tu vois amuñu lépp nag mais dañ koy def par amour comme Baye Fall bi dem fële déqil sëriñ bi dem xel comme job ba pare ñibbi si xaaru fa paas mooy paasal boppam bi dem mooy paasal boppam bi ñëw bayal sëriñ bi nag te sëriñ bi bu ko nekkoon yokkaatal mu yokk c'est ce même sentiment qu'on a envers Sonko loolu ngeen ko comprendre mais ñun duñ si ay Sonko ngeen di wax naan ay bu Sonko fa la sa affaire na baax on le fait pas pour ça tu vois ñu Sonko mënuñu doole dara xanaa koy ko amul liggéey sax nañu jox ko liggéey bi ñu topp Sonko sonnuñu ñii ñi ngi ay diaspora bi ñii ñi ngi job seen job ñii sont casés xanaa koy daa fekk Sénégal la ñu bëgg rek moo tax ñu daje foofu noonu Sénégal rek pour l'amour de la patrie loolu rek tax ñu daje fi de mais du ay question bu Sonko faloo jox ñu Sonko su faloo woon tey jii ma dama ne gouvernement ma gis ci ay Demba Sonko Fatou Sonko yooyu noonu ma tàmbale ka clash parce que ñun falu ñu pour partage jógata dañuy falu pour remédier aux maux de la société loolu la ñuy def doo leen ko son kan bu ñaaw génn ma la donc di may gars yi may support yëpp ñu may bëggee quoi tu vois maa ngi bëggee bu baax gars yi maa ngi xool cofeel bu quoi loolu moo ñuy may doole quoi ngay combat di gis gars yi la encouragé ne sa wet loolu dafa am solo quoi tu vois mënoon ngeen ñu jéppi wala ngeen ñu classe ñu fenn mais every time nag ñuy support li ñu bëgg yàlla nañu ko yàlla defal te bu leen kenn découragé man dama koy gëm jusqu'à mon dernier souffle dëggee sama gars yi